Extraction de la santé mère-enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. dañ ci ànd ak Mouhamed Ali Mouba. dal leen ak jàmm njëgu dund bi wàññiku na waaw nouvelle autorité yi jël nañ décision kon wàññi prix yi xam ngeen li nu mel conseil national de la consommation jot na entériné décision boobule dem sa ba fixé prix te yi nag nekk xam na ceeb bi kilo bi mooy 410 francs litre diwlin bi 1000 francs lay doon kilo suukar bu mokk bi 600 francs mburu mi 150 francs naataango bi di journal Sud Quotidien ne le top départ jot nañ ko jël ndaxte à partir de lundi prix yooyu fokkoon ñu observé que sur le marché naataango ne nouveau prix yooyu la dañ leen di appliquer à partir de lundi bi di ñëw altine ji ñu ngi xaarani nag commerçant yi ak yeneen jaaykat yi nekk ci marché yi nu mu gën a gaawee ñu conformé wu ci mesure yooyu la sama naataango ne wàññi nañ dund bi waaye nag wóorul nii sama gars yi dañuy respecté mesure yooyu la ndaxte ku nekk xam na commerçant yi ci wàllu naqasaale ñoom mën nañ li nu mel boo leen waxee bees ñu ne la lu ñu yor daanaka stock bi vidéo lu ñu jëndoon jeexul foog ñu xaar ba kon stock boobu lay vidéo comme ça suñu jëndee ñu mën a wàññi dama naataango ne en tout cas wax nañ leen ko lundi à partir de lundi moom bees ma naataango ne journal L'Info neen bees am na waaye nag foog nguur gi jóg ci lu nu mel ndaxte ku nekk xam na yëf yi du yomb sur le terrain yàgg nañ beesee waaye commerçant yi moom na woon fa woon rek nuñ ko doon defee sama naataango bi journal L'Info ne waaw na woon fa woon waaye nag nañ def attention ndaxte fu mu toll nii nguur gi jël na waaye ci wàllu wole ndaxte nee na force de défense et de sécurité yi dañ leen di yóbbu sur le terrain su ko defee ñu contrôler prix yooyu les boulanger yi ñoom wax nañ ci lu ne journal L'As laaj boulanger yi ñoom lan moo leen merloo ñu ne waa bees yow yaa ngi wax ay wàllu bees nga ne da ngay wàññi mburu mi 175 indi ko ba 150 waaw nooy baissé prix te waxtaanoo d'accord ak ñun ñuy jaay mburu ñun ñuy jaay mburu d'accord ñun looy wàññee léegi kay puisque def nga lu ngay def luñ ci man bëriwul waaw dañuy conformer rek loolu la kon fédération boulanger yi loolu la ñu wax xam sama natango bii di Source A ne nu mën tamel bees bi nañ jàpp ni bees bu baax la ndaxte nouvelle autorité yàggoon nañ ko promettre te boo xoolee bu baax ci wàllu bees yi surtout njug mburu mi moom daanaka mun nañ ne loolu lu baax foofu la gënee amee solo kii di Amadou Ba démbo wax na def na daanaka sa bind na mun nañ wax ni dafa bind lettre pour waxtaan ak Sénégalais yi moom nag nee na pare na pour assumer nouvelle responsabilité yoo xamante ni war na ko incarner ci l'opposition bi sama naataango ne nee na dina dellu si ci politique bi gannaaw bi mu ñàkkee nguur gi ci dernière présidentielle naataango bi di journal Le Quotidien sucré salé ne waaw moom nag Amadou Ba nee na dina dellu si waaye ba léegi nii leeralul ndax dina samp ndëndëm ci biir l'APR continuer kon liggéey bi ci wàllu wala dina wala mu créer boppam mouvement naataango ne xool nu ma déggee waxu Amadou Ba en réalité nañu xamante ne Amadou Ba nekkatul affaire APR nekkatul ci moom kay problème mooy ndax dina créer parti boppam wala dina créer mouvement waaye nag APR moom jàpp naa ni pare na moom ak waa APR man loolu laa jàpp dina créer sion boppam demal boppam loolu laa jàpp ci loolu nag APR moom nag wax na moom mi ngi ci affaire am lijjantewul kii di Amadou démb sa jot nañ def benn communiqué ngir wax ci actualité réew mi ci wàllu affrontement Médina Gounass naka noonu itam nu Diomaye président géré réew mi ak arrivé premier baril de pétrole ci actualité yooyu yëpp APR parti bi nekkoon ci nguur gi nee na am na loo xamante ni jàpp nañ ni nguur gi def na ci effort waaye nag ci lu bëri moom jàpp nañ ni nekkul ci yoon loolu moo tax sama naataango ne critiqué nañ Diomaye nee nañ nekkul ci yoon waaw moo tax kon dañu war a gën a góorgóorlu ci wàllu liggéey bi su ko defee kon fii gën a mat kii di Diomaye Faye ba léegi nii mi ngi ci France xam ngeen ni moom ak Emmanuel Macron gisee nañ naataango bi di journal Le Soleil ne Diomaye jot na itam seeti kii di président Abdou Diouf moom xam ngeen mi ngi ci France Le Soleil ne lii de jàpp naa ni lu baax la retrouvaille présidentielle la ci Paris sur ça moom itam wax ni nouveau président bi boo xoolee bu baax kii di Diomaye Faye nit la loo xamante ni ku courtois la daanaka dafa respecté mag dafa jox cër mag xam moom mooy kan respecté mag te jox na ñëpp cër wax nag ci suñu hôpitaux yi xam ngeen ni
deuxième rencontre hospitalière réseau des hôpitaux d'Afrique, de l'océan Indien et des Caraïbes dina amal ay kuréel 26 au 28 juin ci Dakar ci booba nag dañuy poser diagnostiquer problème structure sanitaire yoo xamante ni ñu ngi ci réew yooyu lay sama naataango ne ñun de amuñu yeneen structure de santé waaye suñuy structure de santé Sénégal yi ku nekk xam na problème accueil am na wax leen benn problème condition de séjour daanaka boo maladie moom boo fa yegsee boo deful ni sukkurat mu jeex benn yoon ñu génnee la sama naataango ne problème de communication boo yegsee kenn géré wu la loolu yëpp ku nekk xam na li nu mel naataango ne looloo tax kon bu ñu ñëwee Dakar fii war a waxtaane ci loolu nañ jëkk kon jàngat ñetti yooyu li ma wax loolu moom moo la ci hôpitaux yi waaw ndaxte suñu hôpitaux yi dañoo feebar tango bii di Soleil def nag moom itam beneen dossier waaw wax ci mbalax bi xam ngeen ni le 21 juin bu ne journée fête de la musique dañ koy fêter xanaa tango def nag dossier wax ci musique bu Sénégal ñu laaj moom lan la ci gis mu ne xam ngeen ni Sénégal daanaka identité mooy mbalax ndax yow gisati nga mbalax Sénégal yaa ngi déglu rajo rek soo te seetaan télé gisaat nga mbalax ñuy artiste def te ñu mbalax nañu xam dëgg mbalax waaw da nga koy déglu waaw ñoom Wally Seck ñu ngi góorgóorlu Youssou Ndour comme toujours ak ñeneen ñi waaye nag mbalax mi moom boo xoolee bu baax tey jii rax na mbalax ak afrobeat daanaka lu ñu jëlee ci Nigéria seen afrobeat yooyu mélangé ko ak mbalax bi sonorité bi surtout jeunes yi gis na leen nu mel kii di Alioune Diop ak ñeneen journalistes yoo xamante ni am nañ xam-xam ci wàllu musique ñooñu nag ne Youssou Ndour ñoom Wally Seck ñoom Coumba Gawlo Seck ñoom Sidi Diop bu ñu wootee ci seen spectacle yi ba léegi nii day fees moo tax kon mënuñu ne mbalax bi dina disparaître waaye nag am na ay bousculade waaw ku nekk gis la nu mel am na ñoo xamante ni daanaka surtout la jeune génération afrobeat ou neige pop sonorité nigériane yooyu moo leen neex dugal ko dugal studio mélangé génnee son nu mu gën a gaawee waaw loolu la ñuy def jeunes yi gis nañ li nu mel ñoom Viviane Chidid ñoom Mia ku nekk gis na gauche droite ñeneen yi mën naa tàngoo ne mënta mel jeune génération bi loolu baax na de moderniser musique bi yokk ci waaye nag foog ñu gën a jàng gën a nangu jàng tout boobaa ñu mën leen jàppale ñu mën a ñoom itam intégrer la cour des grands ñu mën a nekk ci festival yu mag yi ndaxte boo xoolee bu baax Youssou Ndour Baobab wala Fada Freddy boo gisee ñu am succès sur la scène internationale du mbalax bi moo tax waaye dañoo travailler seen musique ñu gën ko exporter ñu jeexal ak kon euro bi sama naataango bii di Stade Quotidien profito ci def benn jàngat ne euro bi ñu ngi koy jouer ci Europe c'est vrai waaye nag am na ay jeunes talents yoo xamante ni d'origine africaine ñoom itam dañoo représenter continent africain boo xoolee bu baax sama naataango ne Sénégal daanaka am na ñeenti doom yoo xamante ni ñu ngi ci liste bi Amadou Onana mi ngi joué pour Belgique moom nag ci Dakar lay juddu balaa muy dem ci Belgique Leroy Sané nekk ci Allemagne Dandoy nekk ci équipe suisse ak Ferland Mendy nekk ci équipe bu France ñoom ñëpp mun nañ jàpp ni daanaka ay doomu Sénégal lañ dañuy joué pour les équipes européennes ndaxte foofu lañ leen naturaliser jërë nga jëf.